Jum, di jeex na ma xolé benen. Bopp na def. Ah, bopp na def. Né nak tay mom fokk ñu waxtaan. Té ko goté. Ma tej. Ar nak ma baba mal gi nak dama koy fay nak dama la soxla nak. Ah, wala soxla. Baba mal gi doyna. Wa fa ko dagge bon. Ah wa be doyna nak tok ñu waxtaan tay mom fokk ñu waxtaan. Baba mal dal yalla yalla yokku man manam dal. Baba mal bokku. Koyam bi fa ma yobbu. Ah. Ah wi ma. Hmm. Tay fokk ñu waxtaan de. Ah, na ci waxtaan lañ dëkk. Ci mbirum Billy. Billy men. Wa. Wa, luñu wax ci waxu Billy. Billy mom dañ ka mënta délo Dakar. Hmm. Mu dem liggéey ndax Billy magum jëm la nga jël Billy rek andiko fi muy dox samay service fu reñu fay and lu neñu koy dox Billy mo war nga ko mëna nak délo Dakar nak yota malaw mu dem liggéey gash Billy mom waxu la lenn Billy waxuma dara wa bu ko ne neena la lenn dama lay wax dara ci affaire Billy il est de mon embossement il est de mon travail Billy mako wo mu jugge Dakar ñew fi dima liggeyel Billy day fayé ko ni ñeneen ñi di fayé ko parce que mako ni ñewal ci wetu gas man mënuma dem chali mënuma dem sorti mënuma bali yen ni mënuma ko mënuma dem di réré ay restaurant yoyu la ko ni nala koy defal fi nga bëgg di dem mu lay doxal sey course kon dal ba do delo Billy Billy mënuguma ko delo ndax yow bu fekke ndigal boma ci jox la ba mu dogu ci yow ma delo ko waye bu fekke dang ko wax ni pour waxi niaché rek ni bu ko yeuram ko bu ko yeuram ndax mi ngi ci lek wërsegam légui nak comme delo wo Billy kon tak ma wax ji jeex tak la mom jotta wax ndagam yow ya am ngor ko tallu nan tak ma ma wara tak nak jot na de Habib Mbay yalna yalla gudlal fanam da don wax ben wax Habib Mbay neena ña dem guerre ba am nañu jom waye ñi ñibbi ci kenn ëpp leen ful la ndagam ya am ngoru naan ma tak ma nak ma wara tak dima am jomu tak la 26 jours 26 jours bari na nak yow tamit may ma lolu stratégie la sama tactique de jeu la ndax xam nga man bu may pass duma pass ci anti guillemet damay pass ci profondeur nga xamni da nga jakkalo gol bi rek da di croiser mu mat legi yow da nga bëgg wax man kon suma duggé ma fa fek ken kay kon wax ji franco la yi nga bokuma ci da nga melni kuy tox diko neub waye tour bi yeksi na de ñaari fan de ci dess bo bëgge deg deug tour bi de dina la yegal ni dina melni hein tabaskik lolli xam nga luy tabaskik lolli tabaskik lolli bob mom xamaguma ko sama tabaskik lolli moy bay sa tolu gerté ba mu ñor nga wara deqi loloy tabaskik lolli tour ba dina melni tabaskik lolli amna lu reey luma ci def de way duma ko wax damay baye bu bis ba rek nga gissal sa bop lo ci def ah li duma la ko wax surprise la waw papa samay tanku tay mom tanku jamm la waw tako mi ño bokon dek Italy tranga mu ne defaral mom digeunte mak bas nak xeyna setané mo ñew ba li am tay waye na def luma man pour delo sen digeunte ñom ñaar ndax setané mom dafa bari doole li Omar wax yeb lolo ne waxtan nak mom lu bari fo nekul sax ndax ma luma am delu wat ci sama sey bi momo gëna alhamdullilah rabbil alamin Omar ma ngi lay sante di la gëreum ndax man luma am sama dom ci momo gëna tako lekatul suba lekatul ngon nanatul bas gudi bas becc bas suba bas ngon li nga def nak yefu julit la ndax xarit li moy li lay jeriñ morom xarit ba sant na la gërem na la ndax wolof ñay ne setan wax deug waye yak nap xalat teyit wax deug yalla seen and ñom ñaar man gisoon na ci jeriñ da na ci respirer kër gi di ci respirer kon ba ngi lay sant li ngay dox yal na la ci yal defal ndam ndax bo ci amé ndam mam ci ndam sama dom am ci ndam sama xol sedna contane na munuma la fa yalla mi am fa yalla na fa chef de plein de confiance ciow fa
Wa man la de wa ki ni ko lo bega wa gis nga wa namuna la de naga bagage ba pare na wa pare na wa sa ñoma la fi yene ba pare na wa tay mo tax la bi la la gënal la bo gis ni bo gisee do do wax dara ni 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 Tadi nga fi tay tour ba mom lo gis muy ñu rek man sama tour bi mom bo ci ñewul ma sax ci ñewul ma bala voilà grand-mère est partie hein la maison seulement moi aussi seul hein je fais qu'est-ce que vous voulez Bara, eh? Qui a appelé cette Zolino là? C'est qui? Grand-mère? Grand-mère? C'est bon, c'est pas méchant. C'est pas méchant. Bon. Ah! Oui, ça m'a dit que ça m'a baï! Oui, aïe! sa cour gi yow lan la cour gi lay jël dila ko dor ba nga ne ner la wax fan la jëm tour ba nga jëm té do fi bouger bon calme tol ni man lumay def ci tour yoyu xoxo bay ma mag dem sama yoon nak yebit genn rek xol dama ne nga genn xol ba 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 mes ba ba baxna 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 tour ndox de man ko defé rek may gam ci lay tok dila garder ba beurset tour ndox te ñew Minenala. Mama mana rek dem ci tour ba man. Espèce de golo de François. Enfant ci quartier bi rek rek ma japp fi ñaari enfant wala ñet rek guuy yow li yop ya ko gor han ma ngay gor ñaata guuy nga gis han fukk guuy ak ñet gisoo ñaari guuy
Lolo lo sabe. Coral. Mama gisé? Bu la wax la ta ci dug. Hein? Ana nday do xiya? Nday do xiya ngi ci bi. Na mo salon bi na fi wut chafara ciap pour yow. Dede. Waaw, mëno def defal te dund na diw chafara ciap. Ciap lay bañ yow mu soral. Ni lawbe amna doole ci Senegal waaw li nak la tubab di wax nan avant de venir il faut attendre la invitation li takku fi tok caste waaw ñu la da ngay daldi fay man nak pecc leen pecc mi lek lek gi nan nan gi lu ngeen fi def daganal nako ñaar la fi bañ ku fi nan ba mandi ma nga ray fi nit lu fi am setul ci dess daganal nako gas sha bi sangok contana ma ngi ci bir neeg bi jeex na tak merci kon nak dam bu dara set touro lobe la demarel acca na dem na dem Thank you.
adam ga yeen li lu mu doon suba ba legui ñuy teug fecc leen li ñuy teug li dafa metti wa dam seen gani xana xamul leen li teug dafa metti
mané bëgg ngeen wala bëggul leen u doyul ma dolli li bo dolle ca day dug taxawal ni mo mouche li lan la may wa sama jeun nga di ma xol bëtte mo mouche li lan la may wa sama jeun nga di ma xol say say andam nak ñoy toto cash nak wa parce que toto cash nak automatiquement la fay la legi nak samay delu ci pir ku nan ba mandi top ci ten bi ma nga reey nit lay bañ oboma ma waxoko man ki dekk bi non boy yow tam duma ngaka pour ñom delu nga sax mais boy tako
dima ko fekke dal vraiment neexuma wa mais man lol sama problème sama sans yi dafa fouté fouté ba xamul noy ndrolé so tanko ndox sax dila koy jox ding ko sekhlo na mané rawati na nak papa papa man pa ben lan mo dal papa dara daluko mais dang ko manki wa yow boy suma señon dal nga jeli wat sa jabar oh yag nañu quoi deugal tay amna fuñu jaar man ak yow xam nga tay gor nga may gor amna yo xamni do ko nangu sa jabar diko def waxi takku la bëgg ñu gas ko sul ko takko mënuma ko pardonner lolu xana xamone yow papa da fay mag papa su magé ni yaay kan moy sam papa su bo way yow lan ngay wax yow bi nekk été la dama do am ak sama jabar problème mais sa jabar nga may ñaan malay may Omar mani sa jabar def degluma sa jabar deful li takko def boy ya wara jëlélé tay jéggelé takko dang ko don yar yar na ba xamna xamena fu mi tek tankam su fekkon nak sa cadeau ak sa jëf ndox bu tajala du mala ñaan dama ñew rek tank ndax ma yow du ñaar ben la ta joxena sama cadeau ba pare xana do mu ruslo jeli wata sa jabar mais boy man li ngay wax ni yeb deug la man xam nga ni no xol du fen quoi man takko la bëgg mais Omar takko togn na ba ci kanamu yalla et puis man bamay dem di fassé takko ay kilifa la wo ñoo ngi sama xaritu papa lañ ci man bu dañ lay demi di len waxat di len expliquer lool luma len di wax mais lool lepp rek len nako so deme da nga len ni wowat ni nga len woyo biñ koy tak nga wax ak ñom waxtaan ak ñom wa amu problème man xawma dina ko balam duma ko bal dina réfléchir dal en tout cas même bu mako balé no ci ay charte yu woor lay nek ci ay condition la koy tegal lool lepp ci yow lay dépendre amu problème ben problème d'accord amu problème en tout cas amna luma nakari quoi amna luma nakari trop parce que amna detail yo xamni woro boy xam nga rek ni mu demé ni cey tourba man waxuma lool waye fi buñ fa demul won du bak ki mo bok man waxon na ñaar la yam waye dina ñet mané tour la lawé bokku ci lañu tour dembu man dem la kuy tok di lok sa ben bor rek di lok kat ma soom man dama xam nit ku melni malo la mëst gis hmm man nit ku sisi ni mëst bako gis dafa sok bokku ya ya ba ci ay mbirum ah man vraiment da ngay wadu tour kessé han ñun won nga indi wuñu fa lawbe gas bu ayé tour ñun dina wara ñëw joxé sama participation mané micro central tour bu boko nekké lawbe gas tax daf mako askan wi da ya merci askan lawbe ki bopam mo ya mané la ku ci jéma ci na ci ci ko nopal na ko wagul jagoñ assalamu alaykum wa alaykum salam sama gaay ni non ça va bien ça va won ngeen ma ay xanit ngeen ay mbokk ngeen seen taxaway ba demb rafet na da nga ko won rek da nga ko won rek waw ndax yow mi ku chiss nga ku bon nga ku iñan nga lima lay xamal dal moy amna ñu fi ñewon soxla su cour yoy wa cour yi cour ya nga ni jaay len jaay na jaay ñu dinañ la duñ ko nopi ñew nañu lañ ma wax ñu ñep ñoo wax sa ken neeku fi jaay na way neekuma fi way yeena nga fi dama ne legi dal bop ak sa bop ku ne na demal bopam chacun pour tous dieu pour soi nonu ngeen ko gisé waaw man wax ci buma koy chambar sax bakoy chambar dafa melni yeen ni da ngeen ma kumpolo te ñewaguma bay dimbali ñu ndax sama cour yi buma ko fi bawé ngeen war ko meuna jaay na newuma fi ak mbono tax te yeen lan la len def sa jikko la waye yow buñ la faré président de lobé ñu bok place bi waaw du tal ni kuma lobé gas ay tour mu war ko meuna waxtane xol ni defere ba mu bax lan ngay beddeku buñu ñëwé ci tour ba nak du yow ndax te buñu la topon duñu ñëw lawbe ga sa tax dafa melni sax président lawbe giñ ma fal da ñamaño seen xol amna ño xamni nak poste bi leen fal mérito wuñ ko ay mané ko ndax te président day ouf day njabote bok ouf ñan buma leen waxul tour bi dama doon kaf rek xamona na di ngeen ci ñew ndax ma yeen ak manako fecc ndo ba sama tank baangi ni ñu tak oh wow ken waay nak c'est pas méchant yow tour ba la fa ne ni mu bakk ne nga narul ñuko kañ yow la ñeek ci waay tour ba ma xamona na di ngeen ñew dafa ban doon baw rek salam alaykum salam ono malo waaw na def na ci nga def ya ci jam ya ci liggey ono malo man dama la soxla won Malo. Ci wala ma amanya. Shida. Ngela. Barka. Waaw. Tonton. Na nga def? Ma fi. Ndi lay. Ça va? Barka Allah. Ya ci jam. Wa ma ngi ci jam. Ya ci liggey bi. Waaw liggey bi dañ ngi ci waaw. Tonton. Man Khadi la tuddu. Khadi. Waaw. Na nga def? Ma fi. Barka Allah. Tonton dama la bëgg.
hmm duma la bëgg i man de ko ne légui ja man de la retournement de situation mondial mo am légui duma la bëgg wax ko way yow mom punkal mu tonni bayam nga fekk ko ni mu tok ni léng léng ngaram nga koy déclarer amour bama ñé ñu bëri nek nañ sa place té yow la ci gis tamu la né dama la bëgg do dara nek ci xam nga man no xom xam na la tout ni ni rek sama fiem xam nga wax nañ la sama jayi jayi waaw motax ma ñew ci yow sama attaque xam nga sa yu ma tuddé yow lay xalat yi jémala nelaw jémala nelaw man damay woté ay procès de bitch wax nañ la ni damay envoyer ay missile sol sol dama téré di dé non non dama la bëgg xala bi yow dëgg nga fit dé yow ñi la jurma di nañ la yërem wuy ma jémala nelaw té yow buma koy chambar bay chambar ko moy ñi la jur yëremul la ndax man mi boma xamone doma attaquer yow dal kafo ni kafuma tonton motax ma ñew ci yow wax la ko xaarama wala ko dafa dank til sa bop yow ki ki bu yeen normal man ngay def ni ma tonton di buma ne tonton dima bessi lox wuy ma man doma fek sama place bedd mi ñepp di romb nga bëgg ma ful man dama di mag duma fonante ma ngi dem mo ñëwaaté na indi yenen fem i wo indé yenen fem fek fi yenen fem wa man nak man dama dof am damay gëlem am dama mir wa man luma dal xalé bu jéké ni rafété ni xalé bu taru bi ñu naan ma dama la bëgg may bañ wa man ba du gas dama liggéey so be wa ngati ko do rawadu hersi Allah ko so me wa ngati ko do rawadu hersi lay ni meddi sax nek la way yeen li mas ngeen ko ci sama gaay so be wa ngati ko do tukusu rawadu hersi way ni nga waxe ndo ci du nonu de yan fem ak yan bi delu ci moy lan sama gaay yi rew mi tokk yeen xalé bi xam nga lu ko findi won lu ko findi commandé wul dé ngani ma xalé bi commandé wul bopam la doon commandé ngani ah lo bëgg bopam la ma doon commandé billahi hey ah naw nama lekatuma nanatuma nelawatuma malo marna nena ko ay machine sol sol la yor damay attaqué di yonne ay émissaire ngay ngay sa affaire baxna ba nangou nga sa way man ko mën tané ngani erreur nga dé billahi erreur nga ci lan yow xol nga xalé bi ni mel gis ngeen xalé bi ni ma jek jeku rek songuma gisul len am fonante la bëggol te man dama di mag nak mënuma fonante ci mbéd bi way yow embrasser gune nga lan mo erreur nga yow di nga ci charmante créature bu mel ni di ko rejeter erreur nga ki dina dem kërëm doxanan la ko ñew indi lako tégat ci toy loxo man jox yow lool lepp lo ci sonné mom bañ na ñun ñepp mom du ñun ñepp ñi ngi fi ñun ñepp ñi ngi fi kay na na jër rek mané wa mom sax numu tuddu khadi khadijat khadi la agu ta jappu waxi mbot rek lay wax ma ngi fi tukuso ngi fi ñun ñet ñep laaju ñu ma law la laaj man ni numéro 10 Assalamualaikum. Waalaikum salam. Hadi la Man la xadi kay tok. Yow xadi. Wa, est-ce? Na nga def? Ça va. Na mëna la? Ma la ron, ça va. Naka yitté yi? Ma ngi ni. Chum. Charmante créature. Jey de ci law. Yang ni ñum ñum waro dama ne jigen ni yow lay mel yow mom xamna ne suñu borom bi mu lay bind xamna ne pilim ba mu la bindé diko bind ba paré rek tabal ko bir geej day ni silaw yalla bu la ciat dug way way kar mi ci talibi way ciut na nga def may fi dafa na ne xamé nga ma de fi ma law nek non waaw fofu man may patron bi tay xamé na la mëna tukku su rafet bi len de camera boy ñing xamé na la mom bu baax sax
C'est comme le poisson de M de l'eau de la mer. Je suis là. Xam nga li ngay def? Oui ma buma mer lo way dugal. Mané xam nga li ngay def? Oui ma ca biti. Ya nga ci erreur de. Wa bu yabo ca biti ni rek ngeen di def ca biti. Nang lay xamal len de? Oui ma. Na la xamal ne la man mi kenn duma dakk. Oui ma ca biti. Man nobal la ca ci te ci yax bu reuy la bok. Yabo ca biti dal ni rek ngeen di def. Ma ngi dem nak. Waye ma ngi lay xamal dina delu ci ak yenen fem nak. Wa bo fi ñewé fek yenen fem rek. Aha. Waaw. Merci. Waa baxna. Ma sa. Ma taw sax na ko tek. San rek. Bonsoir Kumba. Ça va? Billy? Oui. Kumba, dama la bëgg. Je me fous. Dama bëgg ñu tok, ñu wax quoi, nañ tok ñu waxtan quoi. Billy, nan lañu wax man ak yow? Sama digënté ak yow. Lan lañ ci wa Billy ma duma ak yow man ak sëni jaay la yow dang ma bëgg may rir xana bëgg rek rir la l'amour est dangereux ta xamna na yow bëgg nga ma ko xol sa bëdi rek xamna bëgg lañ ci téel li nan la fekk ma fi 8h tay dina la xaar nawla yi nga may fekk bayima xale bi dom bayima manuma la bayi baxna ding ko jëm de manuma la bayi de ndax man dama la bëgg way yow lo gis ci man luma gis ci yow dama la bëgg dama la gis bëgg la malaw way itam asse ñu dem wax suñu jotna wax baylo mayma tuti rek legi ma yeggal mayma tuti baylo way gaaw tuti wa ma ngi ñu bëggante wu ma paré yow xamoo man may kan wala wa yow legui yow yaay kan yow xama man may kan dina la wax man may kan yow lay deglu france la jugge dama feñu won vacances rek
indala xass bu beuri waaw situation yi nga nek ni dama la ci bëgg gënné yeen situation la nek man sa mbar mi nga nek ni du sa place ah teklul bu dugg fofu gis nga mbar mi xela doon nante da bay suñuy mam lañ ko doon na suñuy bay doon ko ñu doon ko mbar mi ñun on est des lawbe on est fier des mbar wa mënu xass ci mbar mi waaw ndax man neexuma lool mo tax ma bëgg la ci gënné dënal na la auto outal la ki lay dawal ba paré outal la kër gu am piscine ci biir a ci ñu dem ségg nak yewit mayma amal gënal ségg mayma ma ngi ñu merci khadi auto chauffeur kër gu am piscine xaaliss franche états-unis lolu yep c'est bien wax deug yalla c'est bien yalla nako yalla yok waye buguma la astaghfirullah buguma la kenn duko wax doom adama dama nobante wul ak yow man ki ñamaño sama xol de ci sama xol tok sama tramate sama turum tecc sama laccum laccum wa muy gas mom la bëgg bëggante wu ma ak yow baye ma ngene bëggoma man dama bari feeling yow da nga bari feeling yow xam nga man may kan xam nga man may kan man lañuy wax pa line gisu line bi ma am tiash kon duma moromu feeling bayima ma xola ñepp ma bëgg waye dama ñew rek gis la bëgg la gis nga ñoñu di la bëgg nak nga leen piège di leen japp man bokuma ci man goor gu deugar la dama la gis bëgg la waaw ci bëgg la jappalé rek wa légui yalla ngay jappalé légui xam nga lan la xadi fi bu fi ñëwati dama fi fekk ci dama wa légui demal bax wa baxna wa bax ma ngi dem wa baxna bax demal acca way acca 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 ñu dem ci yitté wa way nit farata bu la taxé jox da ngoy fulal yo xam nga ni sama farata la ndax li ñuy dox sama dooma waye nak ki mënon ñew nga koy kiwé non tukki su ay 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 kon nak bu muñu gëna ko le bu ñëwaaté ni dafa bëgg ñu waxtané ko nañ dem waxtané ko déglu tout mbir moom dafa yomb torop yeen bu ngeen déggé kala bi mu joggé fi limu wax basirou dafa am condition dafa tek condition néna moom jëna ko baar waye moom moy dem italy kala bi dootul gën sénégal takku fi la ko waay ni fi la dégg nak yow gis nga nak da ngay bëgg ñak fayda tax nak takko sey italy wala espagne ak tok fi lepp ben la yow kon lolu motax nga ni do dem waw way na len dem ko dina dafa dess mi mi nañ ko wax kala bi jagala pid la ko na xala yow man ngay to way malay ray nga na so legi nak leer na nañ malay ray dematuma way ba bul ma sa def man ngi dafa bon way ki da ko wala ray way ba ba ni ba len ko bla jott bon la jott top jott top dem len man nan suma ta bon bay bëgg dem waxul ñu dafa dem le bay ñu ko yeen ngeen ci tagan petro mu nekk ciaka nga fa nañu wax wax ci ku ñu tek fi senegal yobu la biti rew nga wor ciaka ñu délo ci la rek doto gën ñom ñep way bang nañu nan yoy yeb na nga so bi yalla dinañ ma fekk ku ma nuy sax duma la assalamu alaykum man ko wa fer eh kadu wa na nga def calso may fer hein calso la tudu quoi duma calson wa wa nga deug be ben la rek kadu da mo wé calso wa nga deug tay da kana mom andale nga yobante fati wo wa yobante mom tay andale nako ha ala pap mala ñom nak dañu gën dafa gën waaw mais suma la yobante ci mom dina ko jox togal togal mom kay di bañu jot fi lañ met waaw bismi bu ñe nga ne ko jarbatam jarbatam waaw moy bobu ñewon fani ci mom waaw waaw ne ko waaw day doxan lawbe day doxan ndey kumba ha waaw lawbe gas waaw ha bu ñe ha na ci jot bay way dama ni jerejeuf dina ci jot dina melni mi ngi won fi tok yow kay li nga wax cim man kam na ni deug nga wax de nga waaw ok bagna lolou bagna billahi yow li nga wax deug la man li betuma kale bo kam ni noy na ni na nes nes nga jox ko kale ni ko defal kol bi defar na lay lay la kale bi jambar la oho ah mo ko def bay ko
doyna doyna yeb bang ah kon bang amul nana bang na ci alle ata gi bo amul nan le ki ki mi ngi nela sama tour mi ngi nek ci kaw dina sama tour ci souf dina li dina ka karane waye man he kontana ha te comme teranga koy fay ha liste bi dama waron commencer ci kaw ha legui bayima commencer ci sou ah de defanda kar ma wak la yow len nga gis ko yor muy commencer ci sou mono wak nga te fuko wako ben wa e defanda ay dem commencer ci sou mo ci kal ci nga aduna ni la dimbalante jappalante ciutu ñoo bok suñu askal deug la man dal buma la fay Billy nena ñom ñaar ñi ngi bëggante ba ni ñu def sax mënumako légui la joggé kalso xam nga luma metti ci yow salam mi dafa bon non parce que mëno jël sama jalbat Billy may bëggante gash am fu mu bëgg ag ak mom ngani ñom ñaar dañuy nobanté bay la ñaan ñu ngeen gis ñu xaritto ba xaritto ga ag fi mu ag ngeen ni dañuy nobanté fi la joggé lé ko kay amul wak lu amul sa genti ge la japp genti la malaw li chaway wax pour lomi lim wax deug ju yepp degon nako nak waye nak dama la ko wax malaw dafa fekk ni lu ne dug mo gën lu ne ciol te ñaar ñu bëggante seen mbir bo ci yow wax ci jamm man na ma sama mbir mom fulli tek rek xam ba ca c'est faux c'est pas vrai da ngay ne patam frox yeen ñet ñep Ah waaw ba baxna ko daw mbirum bewul nga yow moy demb la wosal far mbakata yeen ñet ñep tuta lambe wer tuta lambe touche yeena bon kay ni ñew wax la ay c'est beau ah malaw sa doomi ngay laan di jalal na ma xaru de man wax koy sama aduna di sama alakhir liggey nañ la travail nañ la moma gëna sama nday ak sama bay gos bi ki nako ki jam ak am nañ moma gëna sama serign ah ya ilaha illallah malaw moma gënal lepp lu ma am jaja moma la gënal sétal li ngay wax moma la gënal man sa doomi de moma la gënal gënal ma sam papa ak sama yaay ah malaw ah moma gënal diiné ye astaghfirullah astaghfirullah malaw malaw way bi de buma xol buma xol way légui yow kon kala kay mom limu yobanti kay bëggatu ba gënd bëggatu ba kuut bëggatu ba dara ah dopal na la jour na len aduna ak alakhira ah jour nga askan wi president da ngay genn palace di nes mani ka jog ni ko def jeul mbam longo ginar mbatu mbam mbuf mbatu mbam mbuf way mani bu ko gete kenen faru
way dama ni kala bi dafa wax te ko ne ko kam ni nin na noy na neena nis nga jokk ni ko defer ko lam kala bi defer na Ya, Billy, Pak. Billy, Pak. Billy! Billy! Billy, Pak, nak nonton direk. Nak nonton direk. Billy! Billy! Ana Billy? Gisuma ko! Ni ngay waxe gisuma ko. Ngak ful la bay beug de. Melni param keur gu ñu dab di ñand. Yow do gedd. Do randu. Do fay. Do ñaan baap. Tok rek. Fi la nan deej ni planu mbale. Ndax keur gi da nga ci def ma def ci. Dibalima gedd gedd la bëgg nga def ko téwal libéré na la ala Billy billahi Billy buma ko jappé ci kër gi néw lañ fi fekk néw waxal waxal mako lolu ma nga nekkup néw yow chef bay bëgg dé wa kan ko ka nga sa fi ka mi fi ma hé fi nga sa fi ka mi fi ma hé a susani mi fi ma joni suudo ndiamma mi fi ma suuro jamma te choix yow do ko wax man door nako bi ci guddi fi ci bi de door nako li ñi ñi sumu mënatu la dem parce que max ni daara ñu ko fi yamale gas ko sul nga delu dakar jamm na ñoy du dem mani yaw lolou nga bëgg man timit buma sañu duma la bëgg waye sa xol bëggul li ngay wax ni sama xol bëggul lolou mais boy bu fekkante ne sama digënté kaw dafa jitu suñu djublu la lañ ci mën bu fekké sama digënté ak yaw ma nga sosos ci arrache la lañ ci mën bul ray sa bop nagn ko affronter fi lo fi gis lu ne meusna fi am tam bambu du lek wer ah man munatuma dem mais man munuma la bayyi yi ding ko djem munuma la bayyi ding ko djem nak mani ndax man munatuma dem sama ngor mayetuma ko munatuma ko kumba munatuma dem kumba sesna munatuma dem manum nek xam nga nek nagn ko fi djema non non man ma la munta bayyi la wax waxuma digeunte bi man ma la munta bayyi parce que je suis dingue toi okay nek sina la bayyi bam dou souf la fan nga djem fi ngay tok fi ngay tok mu yex fan nga djem way yettim tonto war ma tek tan sama dal yi fay mané gato mané gato kan ngay dem bo djem to ni fan nga djem yi rek la do ni mo ni na tay Bill Gatcho hein C'est vrai. Hmm? Quoi? C'est vrai ou pas? Bill. De quoi? C'est vrai. Oui. Bon. Quand gage? C'est vrai. Yeen ñaar da ngay ni doxanante da ngay na bëggante Billy dang ma coup d'état pour wax ci kaw nañ ko wax ci suuf
dang ma coup d'état gash ya ko jox plan ba dedit ci quoi ok bien wili jigen ju bax jigen ju la bëgg la man ma to waxna ma goudi waxna ma beccé téréna ma téré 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 mu te bayilu gis man nak ma top sama xol ndax li metti na ma trop ni day suma sañu do bëgg luma bëgg ndax lañ wax ci commencement ba ma yow yaay ma ni day sa ro nga ñi may gis ni wa légui lén nak la bëgg ma baña yak seen digënté bis na ci tay amna gatcha lol rusna li jaral na ma sa xaru de dafa safara dotuma yak ci sen digante kumba balma ak dotoma tek bet ni dal balma ak dotoma tek bet dedet do deme non do deme non bili togal yow defo dara man aussi defuma dara mom mi defu dara mais sunu xolani do parce que mbeugel buy ñew du tako man dama defane won lima doon yek ci mom mbeugel la waye du bëgg man do la bëgg te bo demé fo dem avec mom kay li am amna ba paré man ñaanu mais man mënatuma la bayyi Yalla len yalla japp fange len Seyde gemmi ci xassaw ba kenn du meuna waxante ak samorom ami fibron noxum ci ci accident yalla len top mardi tali oufuma la legui ñoom am suñu bop man na fanan wala kader day am problème ngay fanan oy tay tay do touray ak yoyu la nga day touray ay yo tam man demal hiver la yo ha la ilaha illallah bulan digat na mu ne tak na ku ne nan zora dane may xamna li ma wax zora mu ne la wat bulan digat na mu ne tak na ku ne nan zora nga ñew nga ñak fay da nga fecc fofu ma ngi fecc ñu fecc ñu fecc ñu do ko ñu wax ñu tax la ñu wax ñu dalé ha après ñu dem nga fecc nga fecc ñu tass tour ñun tass ke ñu fecc ñu tass tour aujourd'hui tay asso mais finale la mu jek tak mu jek tak jek na voilà yow ñu wax asso finale bi ñi ñu def asso finale mu jek wa bakale nan la ñu def asso finale ñu ko def di nga yor gasi karaman yow dina ko wut di nga yor temiñ man dina yor ratio Semi ngindo jaas ngindo yow ngi rato tere jingi wakina deg nak nakete wakina man ma yobu suma mak mune amul mak ma yobu suma mana mak pour ma kek mune amul mak pour ma kek legi nak asso final ngi dem ñu song ñu jeng lay ngi kek ko ñaku du jeng ngi kol ni rek ngi kek ko ñaku du jeng
Ngi fat ngeen wax ma fi wax jo xamni ku ko degg ne wax xamni waxu deug la ma weddi ko sama beut bi momo may sama jal bat lekke wor ma ci digeen ji ma ba lay sama wax jali mus la de malaw li lepp waxon na la ko waxon nañu la ko sax fa da deugal bob mu ñepp gis na bi dafa wara and ak morom bu beem mané ko wacc sa and ci set bi gis ku nekk ci kaw andam di nongeeku man da lima lay wax moy keku ñaari ñay ko mu lu ci la guut ah ñu ñe du ci bob xon na ko li lepp xon na ko